asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu kan ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Ramassel la di nuyu soxna Gagne si liggéey maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak madame la commissaire Aïssata Ndiaye bu Guédiawaye ñu ngi nuyu Ousmane Cissé bu mine et géologie ak Cheikh Thiaw bu amokat ak soxna Aminata Gueye ñu ngi nuyu dëkkandoo yi di nuyu waa Guédiawaye yëpp yàlla na yàlla dolli jàmm ak dal si réew mi tey dañu ñëw si garabu ngologne ngologne dafa ne garab gu doy waar goo xamante ni dafa xaw a mystique ndax dafa bari ay mbóot xam nga ngologne yàlla nga ko bind bisu altine la ko yàlla bind mbas mi nit ñi coow tey dugg Sénégal bisu altine te jàpp nañ ni tawat day su duggee ci gox bis ba mu fa dugg walla mu dal nit bis ba mu ko dal bu tombee même si bisu juddu dafa nekk misaal garab gi nag olof yi ngologne lañ ko tuddee non scientifique bi nekk la Hymenia americana suñ mbokk séeréer sap wala sap lañ ko tuddee taburli la ko suñ mbokk tukulóor yi ak pël yi di wooye taburli furi pina la ko suñ mbokk joolaay di wooye furi pina ndoge la ko bambara yi wooye suñu mbokk mandeng yi nogbe lañ ko tuddee suñu mbokk soosa yi seno kooku mooy ngologne garab la goo xamante ni dañ koy fajee lépp luy laal bopp ak système nerveux yuur géeg lépp day faj mettitu bopp garab la goo xamante ni lépp luy laal bët moo si gën a gaaw day leeral bët dafay dindi bët yu metti dafay dindi mbarum bët même mu sadd di xasan ak bët yu jooy dañ ko faje siburu lu gaawoon la si siburu bu nga xam siburu ñu la wutal xobu ngologne wala reenu ngologne te dañuy boole ñaari aussi dañ koy faje grippe aussi day dindi sëqët ak fièvre muy tàngooru yaram di dindi maux de gorge muy put guy metti saa yu res bi amee infection feebar yu sew yi laal res da koy faj di faj les cardiopathies mooy feebar yi laal xol doomu aadama kon garab su boolee lii yàlla sàkku bisu altine mbas mi dugg Sénégal bisu altine dañ koy daal di bëgg a ñeme kon li ñuy digal ñi si bëgg a fajoo reen baa ngi nii mën nga ko wàll def ko sunguf xob baa ngi nii muy ngologne da ngay boole ñaari boo amee sa reen bii lu tolloog ñetti reen tibb si xob bi lu tolloog ngëbu xob nga boole leen maanaam ñetti reen ngay wut ak ngëb si xob yi nga boole leen baxal ko si litre ndox juróomi minute nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya saa yoo lekkee yii may wax mooy tawat yi ma lim léegi loolu si am si kàttanu yàlla na la si dimbali te ñi mën nañ ko si mbas mi ndax lépp yu laal bopp même feebaru li ñuy wax borom bopp moo si mën day wàcce tàngooru yaram di dindi sëqët di dindi put guy metti di faj grippe di faj sibru
baax si jafe-jafe yi laal restu doomu aadama ak yi laal xol. tey boo doon defar sa kër nga jël ñetti reenu ngoloñ koñu kër gu ne nga suul fa ñetti reen def ñett si digg kër gi si kàttanu yàlla kër gi du mas a lakk fu ñu ko suul sawara du fa jëm. kon loolu secret la bu si mag ñi amoon. ngoloñ liñ si xam bari na trop mais dañuy tënk fii ñëw si question yi ni ñu di tey. ku njëkk ki daf ne daal dafa gént l'hôpital mooy hôpital bu fees ak nit kooku wér gu yaram la moo gën hôpital bu vide. kon l'hôpital saa yu ko géntee mu fees ak nit rek wér la bu doon jàngoro ju fi nekk la jàppal ni nit ñaa ngi ci yoonu wér. kon loolu lañ lay misaal. ki si topp moom dafa gént ngelaw lu sedd di upp ay tànkam kooku tawat bi ñuy wax tawatu yax yi maladie rhumatismale moo lay yóbbu nga bàyyi si xel soo mënee wut nag li nga ëpp looy dunde maanaam yaa xam dugub la yaa xam ceeb la nga natt si lu tolloog sa poids nga sarxe ko si kàttanu yàlla mën na musal si loolu. question bi ñuy jeexale kii daal saignement du nez muy bori bakkan buy faral di génn deret moo ko sonal wutal nen rek nga toj ko jël xott bi lakk ko ba mu xam di ko faral di noyyi si kàttanu yàlla leen nga tàggoo mu ñoo leen tàggu fii leen jox naa du seen émission gërëm jërëjëf.